léegi dañu koy tëjee fii parce que gis nañu Gadio Diomaye président de la République ak son ex premier ministre Ousmane Sonko su ma sañoon nag doole fi tudd Diomaye. waaw dem na rek jiitu réew mi. waaw gis nañu jiitu bu ma demoon. gis nañu li fi xew ba fi mu toll. waaw foofu duñu fa ñëwaat. waaye li nga xamante ne mën nañu ko wax mooy gisoon nañu Ousmane Sonko ñëwoon def benn campagne fii ci Touba Mbacké amoon ay kàddu yoo xamante ne rotaloon na ko. def fi bi mu ko campagne rotalee waaw bi mu ko waxee ñëwaatal sa question. waaw man ñëwoon na ci Touba Ousmane Sonko ñëwul def fi campagne de. d'accord mais noonu lañu ko mën a wax pour nga comprendre bi mu fi ñëwee wax na. man maa nekk délégation nga naan pour nga mën comprendre. waaw d'accord ba tey ñëw fi wax fi ay kàddu yoo xamante ni amoon na ñu mu metti ci waa Touba yi. waaye it ñëwaat na fi bërki démb ñëw seet ci xalif bi ñëw ziar si ko waaye lu jiitu loolu ñu ci bëri ci waa Touba dañoo ŋàññoon kàddu yi nga xamante ne waxoon na ko yow nan nga jàngatee loolu en tant que koo xamante ne yaa ngi fii Touba. ñi ko ŋàññoon est-ce que waa Touba la ñu sax. waaw am na ci ñoo xamante sant nañu Mbàkke. sant Mbàkke taxuloo nag Mbàkke. mais sët lañ. xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax rek nee na doomam Fatima bu sàccoon ñu dagg loxo nee na moom doomam bu nekkul ci lu neex yàlla ak Yonent bi kooku du doomam. gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nee na ko maa kaana Muhammadin aba ahdin n'est-ce pas. jurul kenn ci yéen loolu lañ doon éviter comprendre nga. duma ci sori gis nga sëtu sëñ Touba la wala doomu sëñ Touba la nekk ci li neex yàlla ak Yonent bi ak sëñ Touba moo gën. dëgg la sëñ Touba boo jubul nekkoo doomam. sëñ Touba boo ragalul yàlla maandu woo nekkoo ci moom bokkoo ci moom. sëñ Touba bokk ci moom du deret. sëñ Touba bokk ci moom sainteté la spiritualité la. santal Mbàkke bu la nee santal ay dara vraiment boo jubul ñeewuñ la. kon set yooyu yaakaar yow ma ne non parce que dégg nga sëñ bi wax dégg nga porte parole bi wax Touba amul ñu yor parole bi léegi lu tax ñoom yu violé les règles Touba c'est organisé Mbàkke rek ngay gis bu nekkoon fii di xuloo nga saawa ko ngeen di xeex nii magam bu ñëwee day toog lu mer day jox cër magam bi Mbàkke ngay gis nekk sëti sëñ Touba ne la bi ñu nekkee xale nañ ñu jàngal ne doo leen dara noonu lañ leen di yare Mbàkke day tayal a wax Mbàkke du siggi xool nit Mbàkke sañul wax ci nit Mbàkke day ragal nekk wax ci nit. gisoo nit ñuy souffrir màggal gi xam nga ñu bëri dañuy foog ne nit ñi dañuy ñëw di jox Mbàkke yi alal ma xamal la gouvernement bi li ñuy joxe fii billahi suñu leen berndale du mot 25% li ñu ko dépensé lu ñu fi bàyyi ñoo koy lekk li ñuy joxe fii fayu sax seen courant ak seen dëkk Mbàkke yi ñuy jox addiya yi billahi alladi am na ci seen kër yi ay gan yu jógee Saint-Louis ñii Dakar ñii n'importe où ñëw di togg bu ñuy dem dañuy yóbbu yére dañuy yóbbu paas ñoo gën a sonn ci màggal au nom de quoi léegi ban barke ngay am yow kañ ngay liggéeyal Sëñ Tuuba yow nga ñëw sama kër nga togg nga lekk ba mu neex la nga baneexu ci yàpp bi yow sax yaa ma ci ëppale ba pare ma fay la après nga ne da nga ñëwoon màggal Sëñ Tuuba Mbàkke yi dañoo sonn barke Sidna Mohamed waaye yow boo nekkee Mbàkke boo xamante ni kenn du la jox addiya kenn nawloowu la parce que dangaa bàyyi sa cër di politicienne Mbàkke mën na politique lépp politique la lépp loo gis ci àdduna politique la mais politicienne bi moom waruloon dugg ci loolu. mais est-ce que li kii wax laalu ko parce que
xaalis bu bon moom. non kenn bëgg ko waaye rawatina. non rawatina koo xam ne non dañ ko xam mu wax ko ci dëkk bi. kii li mu wax ak ni ñu xamee dëkk bi ñuy doxee. li mu wax xam na li mu wax moom xam na fu mu ko teg. il est très renseigné. ay nitam ñu ngi ci gouvernement bi da nga foog ne ñun Pastef dinañ génn rek gouvernement bi bàyyi ko ak Diomaye day amay topp ba ci conseil des ministres am topp ba ci cabinet am day amay topp parce que nag parce que Diomaye moomul dëkk bi ah. mais il est le président. waay bàyyi dem ma yooyu waay il est le président defagu fi dara kii dañ ko war a destituer nga naan ma kii Bassirou Diomaye nañ ko destituer wala nañ créer benn loi boo xamante ne président bu toogee 3 ans de politique kese kenn lekkul kenn naanul mburu yokku na waaye fal yokku na li mu wàññoon li Ousmane Sonko wàññoon ci ceeb bi parce que moom wàññiwul li Ousmane Sonko wàññoon ci diwlin bi ñu ngi ko indiwaat ci kilo yàpp yow kilo yàpp 3800 nga ko doon jënde tey 5000 nga koy jënde Bassirou Diomaye ba léegi inauguré wul dara lu dul benn statut Lat Dior bu Thiès defagu fi dara mais nañu woote loi que rek ñu génn la palais bi may wax ngay politique rek politique te yow bi ngay ut réew mi lépp loo waxoon defoo mais il faut quand même institution yi bu dee institution nañu wax boo bëggee moom dootul def luy baax ci àdduna wax naa leen ko gouvernement bi du réussir moom du def luy baax ci àdduna. donc ci protocole am gis nañ ko ci discours muy naan barki démb rek. mu ñendu dafa rus sax. mais nit la. day feebar tamit. nit la xanaa xamoon président de la république tout est organisé. dëgg la. booy dem par exemple défilé dañ lay tere lekk lii ak naan lii pour nga bañ a jóg sawi. si tout est prévu dans le protocole. nga naan nit la dafa war a ñoon mos ngaa gis Macky Sall di ñoon. déedéet mos ngaa gis Abdoulaye Wade di ñoon. déedéet mos ngaa gis Abdou Diouf di ñoon. déedéet du ñu ay nit. mais yow boo demee ONU sax nga naan en samay papier. mais état bi mu tolloon tamit est-ce que waaye mu bañ a dem ci xew bi. un président doit être à la hauteur. waaye yow ñu ngi lay fay suñuy impôt rek tu te mets on te met à l'aise booy génn sax ñu yaatal la tali bi ñëpp seen liggéey taxaw yow nga naaw dem mais ñun on a gagné rien dedans dëkk baa ngi Diomaye dara amu fi barke Seydina mu xamee nit ki lu mu mënoon daaw 10 tey dëla ci man de j'ai chuté je le dis honnêtement. yëg nga dëkk bi nu muy. honnêtement man su ma nelawoon sax mën na am 3 millions par jour ñii ñëpp xam nañ ci dara. et je l'ai longtemps communiqué parce que man nag moom waa maa bi ñuy matra bi fadis man bakkuwuma c'est-à-dire li Cheikh Béthio waxoon ku sant yàlla bakku yàlla boo koy defal lim boo koy wax lim la defal rek bu mooy doon naan da ngay bakku mais tey pour nga am 2 millions problème la alors que en dormant tu pouvais avoir 3 millions. chuté. mais est-ce que ñoom waxuñu toog muy dox bee jeex moo tax. man musuma toog may dox man damaa yaakaar ci président dara man président maa ko ëpp xaalis maa ko ëpp salaire yàgg naa ko wax. bu ma nemee woon du ma ñëw parce que man du ma am patron man du ma am patron du ma am bulletin man dama kaa faale nga naan ma toog muy dox man damaa mos a toog muy dox. Diomaye mi ngi woote na ba biir Touba am na ñu ko topp bàyyi Sonko. kenn bëggu ko. Diomaye ay jabaram sax bëgguñu ko. ah. duñ ko wooteel de. politiquement laa wax de. politiquement laa wax de man politique laa wax de waxuma avec le président de le candidat Diomaye laa wax bu ñu duggoon ci yoon duñ ko wote dëkk bi doxul man damaa xamul naka lay xoolee ki mu tuddee Ousmane Sonko ak yaay Ousmane Sonko am na loolu moom xam na ba peuple bi génnoon 3 jours ça veut dire que l'armée va prendre le pouvoir. Iblis sax bëgg nañ ko waaye Sonko moom du saa maa waxoon waxet du saa maa jege woon defuma du saa maa tuddee doom ba pare ne kii ma la tuddee. mu ngi dégg naa ni ko bëgg cumuler lu tax du am moom dëkk bi Diomaye moom dëkk bi comme bi nga toogee ba léegi politique nga doon def liggéeyoo dara ci réew mi gis nga ne ça va pas xanaa nga bay
man doom Diomaye dama ko yërëm problème bi nag du ma ko ñaanal parce que boo ko ñaanal sax yàlla du nangu koy wor kenn du ko ñaanal mu nangu def ñu wor na Sonko wor na électeurs yi wor na képp ku ko wootal parce que li taxoon ñu wootal ko defu ko waxu ko nekku ci ñu waxante dëgg il a trahi le peuple électoral je veux dire nga xam naa nag yii la bëgg a dégg comme pour tëj ñu je suis prêt man xam nga temps Macky Sall boo doon sangu suba si da ngay xool ban boxeur ngay sol quoi pour buñ la jàppee buñ lay sumbi gis nga on avait des gels yoo xamante ne on se nettoyait bien temps boobu nag dañoo setoon waaw pour buñ lay juutal nañ fa fekk taat bu set wecc on s'attendait à tout waaw gars yi ñu ma koy signalé ndax jël nañu. on s'attendait à tout moins de 2 heures de temps bu ba tey ñu ngi waxtaan. te it am na yeneen tournage yoo xamante ni war nañu ko def te yow it xam nañ sax yaa ngi ci ay mbir ndax. fi ñu toll nii fi ngeen di fanaan de. non fi ñu toll nii xam nañ ni màggal gi oblige. jigéen ñi ñañ dem jël nekk bee. nañ la bàyyi rek góor yi fii la ñuy lal. nga def sa wala boo leen demee ngeen def seen liggéey ngeen ñaar bi. incha allah loolu bu jaaxle. barke Sayyidina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam takkusaan tey. maa ngi doon xalaat est-ce que du ma amal presse en ligne bi kër. barke alquranul karim. parce que damay gis ni connexion bi demut ma ne mais ñii rek ñu ngi liggéey man est-ce que du ma leen uutal kër nga xam ne damay wax Orange sax nañu may ñii réseau barke Sayyidina Muhammad moi seul je pense à ça billahi lazi parce que yéen ndeysaan ay xale yu ndaw seetuñ dara lu dul dimbali néegu yaay ak néegu baay dox leen ci caaxaan doxaanu leen c'est-à-dire da ngeen xam seen bopp et puis da ngeen xam nit léegi-léegi damay toog di déglu seen émission ak nit ñi ma ne de kii di wax ni di jéem a dose journaliste bi xam ne journaliste bi ñii nit rek la ñu xam dem nañu fu ne gis nañu ku ne kenn mënu leen jombal kenn mënu leen jombal lépp ngeen gis ngeen sax ñoo xamante ne naan wane leen montre bi wane leen dàll yi wane leen lu ne ngeen gis te dëkk bi yëpp ngeen xam te ngeen noppi yéen nit mën na ci nekk taalibe Baay muy posé murit nga nëbb li nga nekk pour ne pas le gêner tellement vous êtes professionnel man damay naan yéen fañu leen seen àq et vous êtes bi man dina d'accord waaye même boo jindee sax ci Auchan wala ci station da ngay fay 1% xoola ma sàcc googu yéen mu ñu nga dem topp Diomaye bokk parti am barke Seydina Muhammad ma ko topp yàlla laa wax nga naam yàlla bu ma nee woon da ngay topp Diomaye barke Seydina Muhammad moo ne yàlla wàcc billahi alladi la ilaha illa huwa daram neexuma man ku bañ Sonko bëgguma la ku weddi Serigne Touba safoo ma te moo wax la benn affaire moo wax. seede yi nga xamante ni def na ko ci ñun yal na ko yàlla mate non da ngeen loolu rek dafa neex waaw yéene boobu rek waaw mate leen lépp te it yàlla mën na lu nekk ñu ngi lay jaajëfal di la remercier ci dalal bi nga xamante ni dalal nga ñu ko boobu ba tey waa kër gi it ñu ngi